dama naan kilifa gu ne wala góor yàlla wu ne boroom xam-xam bu ne am na ruq wooy dugg boo jaaxlee. jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal tey kilifa gi dañ koo fekk ci ruq bi muy dugg ruq bi nga xamante ni aajo mu fi duggal bu génnaatee beneen lay déggaat dañ koo fekk ci barab bi nga xamante ni tey bu ku fi teg sa tànk yëg li nga yëg loo xamante ni mën naa ni daawoo ko sax yëg looloo waral ñu bari di taamu jëflanteeg moom looloo waral ñu bari wóolu ko ba bootu ci ginnaawam te jëmm jooju du kenn ku dul Serigne Saliou Mbacké surtout Serigne Sidi Mokhtar bi naam Serigne Sidi Mokhtar bay na waaram waaye jëmm ji ñu jàkkaarlool nee na Serigne Sidi Mokhtar sama maam la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sama maam la Serigne Touba sama maam la waaye sas wi ñu ma sas moo tax du ma ndamoo mukk fa ma bokk waaye damay fexe ba fa ñu bokk di ma ndamoo loolu nag yegg na fa yegg na ci faj aajo foo xamante ni fa mu bokk ñoo koy ndamoo ndax bu nee Serigne Saliou bu Serigne Sidi Mokhtar rek xel yëpp dafay dal looloo tax nag Allô Sénégal di taamu di ko seet si ci ruqam yi di taamu di ko seet si ci barab yi nga xamante ni fii lay tojee bopp dina xam fii lay indi aajo bi gën a yitteel doomu aadama yi fii la koy fajee sëriñ bi dañ ko seet si tey ngir mu wallu jaam yi ngir mu génne ñu bari ci xat-xat gi ñu ne waaye seet si nañ ko ngir tamit actualité ndax lim ñu waxoon ci Ousmane Sonko dañ ciy gën a teg suñu bët newoon na at ci ginnaaw ne Ousmane Sonko bu deful ndànk élection yi kaso la koy fekk wala mu fekk ko biir bàmmeel wala mu fekk ko ci lalu hôpital Ousmane Sonko mi ngi kaso waaye tëddoon na ci lalu hôpital sëñ bi li muy wax dañ ciy gën a jege saa su ne sëriñ bi dafa yor saafara boo xamante ni moo war a génne Ousmane Sonko waaye yor li nga xamante ni moom la waa Bennoo di xëccoo boobu ba léegi ndax Amadou Ba dañ koo samp Aly Ngouille Ndiaye daw génn Mame Boye Diao génn Abdoulaye Daouda Diallo tamit coow li ñëw na ci moom loolu lépp dinañ ci waxtaan ak Serigne Saliou Mbacké waaye c'est Ahmed Ciss mi nga xamante ni boobu ba léegi muy génn di dal kilifa diine yi kilifa diine yi bu ñu ko waxee mooy boroom xam-xam yi nga xamante ni ñoom ñooy gindi jaam yi sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom sax ba ci Cheikh Modou Kara mi nga xamante ni conférence de presse bi gis ngeen ko gis ngeen wax ji nga xamante ni mi ngi koy wax gis ngeen challenge yeeg lépp dañ koy bàyyi moom Serigne Saliou Mbacké Balla Aïssa mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan Mbacké Balla bismillah aousu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla mi nga xam ne mooy kilifa ak ñëpp yàlla mi nga xam ne moo tawfeex ak ñëpp yàlla mi nga xam ne mooy suñu borom subhaanahu wa taala képp ku man moom la képp ku xam moom la képp ku sañ moom la yàlla mi nga xam ne moo ñu defal jàmm defal ñu tawfeex defal ñu wér defal ñu ay fanu gudd ndax fanu gudd nit judd na tey faatu nit nekk na si biir waajuram faatu kon boo juddoo boo amee fanweeri at rek am nga fan wu gudd kon da ngay delloo njukkal yàlla loola ñi ngi ñaanal tamit ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw suñu borom génne leen foofu bañ dellu si leen njaboot di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo tëdd si lalu hôpital yi suñu borom fëgg seeni bopp bañ dellu si leen njaboot di ñaanal ñi nga xam tamit ñoo nekk bitim réew di daan seen doole suñu borom may leen li ñu sàkk foofu ba jot sax di nuyu suñu kilifay diine yi di nuyu suñu kilifay aada yi di leen nuyu di leen sargal yéen ñi fi teew tey bismillah jërëjëf Mbacké Balla fi ma ko bëgg a tàmbalee rek mooy dem nga ci jamono ba toll foo xamante ne nee nga bàyyi nga prédiction lépp lu ñëwagul bàyyi nga cee wax li la ko may nag mooy yàgg a wax loo xamante ni ñëwagul ñu ciy teg suñu bët ba ñëpp di la jéem a teg foo xamante ni sax mën nga ni liñ lay tagsee neexu la ndax ñu bëree ngi naan sëñ bi du nit sëñ bi nangam sàngam nga ni bàyyi nga loolu waaye kuy def loolu nag kenn du ko laaj ndax seet mën nga ko ndax ci ngay jaar ngir mën a xam yoon wooy jaar pour liggéeyal nit ki sëñ wi ci seet laa bëggoon ñaari minute rek nga may ñu ko. waaw ñun suñu borom dañoo dimbali ci loola te képp kuñ jëflanteel xam nga ne Serigne Saliou mii nga jëflanteel tey bokkut ak ñi nga daan jëflanteel. te tamit dafa nekk loo xam ne luñ gëstoo te bañ tollee si njàng tamit dañ koo jàngi léeg-léeg nag coow li mën naa bëri pënd bi bëri. waaye bu ñëpp da demee kenn bu daw gi yàggee kenn ku ne xam ka la man te ñun ñi nga xam ne ñoo nekk si ñaan gi nii ñun ñëpp xamante nañ suñ biir ndax kenn ku ne da ngay ñëw sa morom naan ko defal ma nangam wala defal ma nangam tey bëri na ñu fi nekk ñoo xam ne ñi ngi def ay émission ak yeneen mën naa lim seeni tur ñu bari buñ jee seetlu wala ñu def la si man li ñuy ñëw tey bëri nañ fi li ma bëgg nag mooy tappale yi ak yenn wax yeeg yooyu nañ ko bàyyi ndax buñ ko bàyyiwul fii ak fan yu néew naa joxe seen tur ñoom ñëpp seet nag képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala def nañu seq ku ñun ak yow
dañ lay wax loo xam duñu seet ndax seet mën ngaa seet doo gis ba doo gis mën ngaa seet ba gis mën ngaa seet doo gis ñun nag dañ lay wax li nga xam ne moom lañ gis suñu bët may ñu ko ñu gis ko mu wér lool te buñ la ko waxee du am lenn looy sikki sàkka te tamit ñun duñ tandu duñ perdu comme ni yenn nit ñiy def dañ lay wax li nga xam ne moo jàll démb ak li egseegul ak li nga xam ne si nga nekk fi mu toll nii buñ la ko waxee ba noppi wutal la saafara wutal la lépp loo xam ne jumtukaay la loo xam ne dañ koy def ñun nag amul kenn kuy ñëw si ñun diñu seetloo ñu laaj la benn dërëm waaw loolu moom dama koy faral di wax bu baax bu baree bari la nga xam ne ñoom moom la ñuy wax ñañu seetal dégg nañ ko ñañu woo tamit dégg nañ lañ leen di wax loolu la amoon ci li nga xam ne moom lay wax ci mbirum seet. sëñ bi da nga ko wax léegi da nga ni ku ne xam na ka la mën waaye gars yi bi ñu demee ba xam ni yaa leen mën ci domaine benn bi dañoo tàmbali doon falsifier say ndomba naan ndomb ak tawfiix li léegi nag dem nga ba ñàkk ko kenn mënatu ko trafiquer ndax nee nga ko kuñ jox ndomb ak tawfiix te yow mii yaa ko jox nax nañ ko léegi sénégalais yaa ngi ci yeewu ndomb ak tawfiix ki nag dama ko fay fekkaat tey moo tax ma ni faaw ñu wax ci. waaw ndomb ak tawfiix la ndomb ak juróom-ñaari gaw la képp koo xam ne yaa ngi xëccoo dara wala yaa ngi bëgg dara wala ñu lay néewal doole wala la nga xam ne yaa ngi koy yóotu sonn nga si te mënoo sa jot lépp lu jëm si xeetum kaaraange ak lépp loo xam ne ak muslaay la am na tulu paaka am na tulu fital te tulu paaka bi ak tulu fital bi bëri na ñoo xam ne essayé nañ ko mu wóor lool ci ñoom kon ndomba gi nekkul ndomba goo xam ne ndomba ak caaxaan la lépp da see nekk moo tax ñu tuddee kon ndomba ak tawfeex ndomba gi nag sekkay ndomba gi ku ko bëgg a xam maanaam nekkul loo xam ne xale da koy xam ndax secret bi suñu maam moo ñu ko jox moo ñu ko jox ba mu ubbee ak kàggu lañu ak kàggu goo xam ne ay bagage yu baree si nekk te kàggu gi ñu sa sëriñ bi jox bu leen na wóor na sénégalais yi ne dañ see coof rek génn guñ li nekk si kàggu ga yàlla xam na ko génn guñ sax li nekk si kàggu ga ndax Lamine gis nga mag bu la joxee kooka kenn du ko caaxaanee te ñun mag dañoo jox moo tax la may faral di wax yenn nit ñi ma ne leen man sama jëm man sëriñ Saliou nekkatuma xaleb kenn yàgg naa ko wax fa mag ñi tolloon daan jëf danga faa toll fa mag ñi doon tolloon daan def danga faa toll te nekkatuma xaleb kenn te képp koo xam ne jëflante nañ da nga xam ne kii fa mag ñi tolloon daan jëf nañ toll nañ fa coow li mën naa bëri nag ñàkk jot geeg yéex a yóbbanteeg yeneen ak yeneen mën naa jot waaye képp koo xam ne suñu borom dimbali na la ba nga jot suñuy yóbbante wala dara yaakaar naa incha allah rabbi di nga gis tawfeex di waxaat di dellu foofu waxaat tamit képp koo xam ne am nga fi yóbbante te yóbbante egsiwul ñu ngi lay ñaan nga woowaat ñu bu defee fàttaliñu ko ndax ñun kenn nit lañ te ay junni nit ñoo ñuy woo di ñaanal képp di wax tamit di ñaan yàlla képp koo xam ne yaa ngi suñu borom dogal jëflante nañ te say yëf yéex a egsi nga woo ñu gën a leeru ndax léegi dañ koy ba def ba noppi dañuy juum si numéro yi bu si juumee nag borom mën naa bañ a gaaw a jot yóbbante yi fekk nday jàpp ne bàyyeekoon si ñun te ñun bàyyeekoon sa ñun moo dañuy bëgg nit ñi di ñu woowaat ñuy xam fu yóbbante yi nekk ak fu mu toll waaw loolu daal lañ amoon si lu ñu wax si ndomb ak tawfeex si la ñu waxaale loolu lii tamit bisimilah alhamdulilah ndomb ak tawfeex gi ci këggu gi la jógee këggu gi nga xamante ni duy na ba fees dell boroom xam-xam yëpp xam ko waaye am na loo xamante ni itam jëlee nañ ko ca kàggu ga réew mi ngi koy coow bu ma sañoon moom la ñuy njëkkee émission bi waaye xam ne nga mel ci fas gee tax ma ni faw ma dugal ko deuxième position sëñ bi fas gi nga xamante ni mënoo tàqalikook moom fu ñu la fekk yaa ngeek moom sëñ bi ndax xam nga ni aajoog jàmm bi mën na laa dabee fu ne waaw xam nga fas gi dafa nekk fas goo xam ne juróom-ñaari fas la fas bu si nekk rek am na lu muy jàngale am na lu muy signifié am na lu muy faj fas gi mi ngi dox ci awra woo xam ne dafa lax ak ku néew kàttan ak koo xam ne boo dee jot rek sa soxna da ngay gaaw àgg fas gi nag nekk na koo xam ne góor gu ko takk boo tawee am doom boo takkee fas suñu borom dina dimbali nga am doom fas gi nag nekkul fasi caaxaan ndax bu doon ak fasu caaxaan rek ba tey coow am na fas gi dafa nekk loo xam ne fu wóor lañ ko jëlee te si kàggu gu wóor lañ ko jëlee moo tax képp koo xam ne ñëw na nga ne fas gi mu yor nag fas nga ne ko ku la ko jox mu ne la ka ma ko jox diwoo ma ko jox wala nangam waxu dëgg fas gi ñenn ko fiy joxe mu wér mooy ñi nga xam ne sëñ Sidi Moxtaar moo ko yëkkati jox leen ñu loola waa kër sëñ Sidi Moxtaar yi lañ waaye nag képp keneen ku ñëw ne la man sëñ Sidi Moxtaar ko jox nangam loolu danay nax rek ne la wóor ne boo ko takkee ak buum nga takk te kook fas loolu daal moom lañu am sa fas gi nag du fasuk caaxaan te képp koo xam ne jëfle nga ko li ma la mën a wax mooy une heure temps laa la may lépp luy sa saafara si yaram mbirum kàttan da nga koy yëg te képp ko wedd da nga ko jëfandikoo bu soobee yàlla fas gi nag du fasuk caaxaan yàgg na leen a wax ni bu ma ñaar wala ñetti nit ñëwee ne ma gisuma li nga ma waxoon ci fas gi mu ay reete koo jox ndax nee na maamam ba mu ko yëkkatee di ko jox ci loxo yu wóor la ko jaarale sëñ bi ci loolu la ñuy jàllale gis nañu képp ku ne di ñaan waaye ñaan wala faj jaral la
nga dem ba ci àll bi di utal say bopp garab dem ci àll bi di utal say bopp ay xas dem ci àll bi di utal say bopp ay sunguf ak yooyu sëñ bi sunguf ak wàllum faj yéeme nga ci yéeme goo xamante lu ne nga ciy def faj jigéen bu amul doom nga jaarale ko ci sunguf ubbi nit nga jaarale ko ci sunguf ak alxuraan ubbi nit googu laa bëgg ñu njëkkee ko tey. gis nga Lamine lii ma téem nii képp ko xam dara si nga tàmbalee lu ne mën naa ko see def. alliwoo ji bant bi alliwoo ji dafa nekk alliwoo joo xam ne alliwoo yi ndono la du alliwoo xale te war naa ko ci yàlla Lamine alliwoo ji bépp jàngoro bu ma si bind nga raxas ko sangoo ko bala ngaa jóge fa nga nekk am tawféex wallaahi maanaam alliwoo ji nekk na loo xam ne jigéen gu taw am doom ñu bind lañ si bind am luñ ko booleel jox la suñ borom dina la muccal alliwoo ji nekk na loo xam ne jigéen góor goo xam ne da ngaa tële bokkut ak fas gi ba tey buñ si bindee lañ si bind jox la nga toggee ko yàpp bëy incha allah ak yàpp boole ko jaxase ko yàpp kinaara incha allah rabbi ñaari fan laa la may lépp luy xeetu wàllum tële si yow suñu borom dina la ko teggil te li ñuy wax nii alxuraan lañ téye nii waaw li ñuy wax nii alxuraan lañ téye nekkul loo xam ne ay caaxaan la waaw maanaam alliwoo ji lu bëree bëri mën nañ ko bind ci alliwoo ji jëfandikoo ko waaw te même bu dee ubbeeku am na loo xam ne ay xooxi déem lañ koy def bu ñu ko defee am luñ ko jël raxasee ko alliwoo ji boole ko jox la boo ko sangoo balaa man ñeent fukki guddi ñu dégg la sa coowul xaalis loolu moom amul sikki sàkk bëri am nañu ko defal ak yeneen yoo xam ne mi ngi si alliwoo ji alliwoo ji kilifa gu mag a mag du ma wax turam ndax boo ko waxee mën naa am ñu jël ko fii nga nekk kilifa gu mag a mag si moom lañ ko jëlee te si bant bu wér a wér lañ ko jëlee te bant bañ ko jëlee nit mosu faa wéeru mooy yàlla voilà moo tax alliwoo ji képp kuñ si dalal alxuraan suñu borom dina dogal nga mokkal amul kuñ si mos a dalal te mokkaloo alxuraan lii nag moo tax heure boo ñëwee fekk kook alliwoo bi te alliwoo bi nag doo ko fekk n'importe où ci kër gi ndax fonk gi nga xamante ni fonk na ko alliwoo bi mbind mi yaa ngi gis sëñ bi bëri na lii de dama naan ku am jot dëgg moo koy bind wala ku nar a satisfaire ay client am ndax mbind mu baree nii gis ko ci kër sëriñ yombul temps bi ngay def ci mbind gu bari gi ba pare doo ko bàyyeek noonu boole ko sunguf ngir affaire yi gën a gaaw gën a jàpp sëñ bi mbind gi nga xamante ni yaa ngi koy def te sawar ci lool. gis nga la lii yaakaar naa ku amul jot wala ku jëlul ñaan def ko muy sa métier carrément jox ko sa lépp boole ko liggéey tool liggéey yeneen ak yeneen yaakaar naa doo am jot gi ñun ñaan dañ see judd màgg ci yaru ci xam nañ koy defee xam buntu ya moo tax ayatul kursi lii nii buñ la liggéeyoon ba nga gën a yées si àdduna wi buñ la ko joxee nga sangoo ko wala ngaa jóge fa nga nekk di nga oyof ba mel ne liir bi doo ko judd lii nii ayatul kursi la mu am luñ ko booleel lu wér la te nekk na loo xam ne du yëfi xale moo tax ayatul kursi bii moom dañuy wax képp koo xam ne suñu borom dogal na ne nga am ay jafe-jafe yaram muy diis ak yu demee ni ki noona incha allah rabbi boo ko sangoo di nga xam ne ñun lañ la jox ak la nga daan jëfandikoo bokkul yàgg naa ko wax te ñun la ñuy wax ci alxuraan lañ ko teg teguñu ko suñu bakkan teguñu ko si dara su alxuraan lañ ko teg ak ci nga li nga xam ne suñu maam moom lañ daan def yu bari nag yoo gis fii yu si ëpp ci kàggu ga la jóge man moom du ma dara xaw ma dara ay bëti jàmbur laay doxee ak tànki jàmbur ak làmmiñu jàmbur xaw ma dara te képp kuñ jëfalante wala nga ne jàkk sëñ Saliou xam nga ne kii làmmiñu jàmbur la yor ak bëtu jàmbur ak loxob jàmbur waaye nekkul loo xam ne koo xam ne day wax ak nit ñi nii. ndeysaan Mbacke Balla li ñuy wax ñi ciy teg suñu bët bëri na ci mbind mi yaa ngi koy booleeg loo xamante ni pour jigéen gu amul doom la maa ngi koy wax sànq ba léegi ndax damaa yitteel ak ubbeeku. bii nii ubbeeku la. képp koo xam ne suñu borom dogal na la nga jëfandikoo ko boo ñàkkoon ba gën a yées ki gën a ñàkk si Sénégal buñ la ko joxee juróom-ñaari fan nga tàggoo ko ñàkk. te am na ñoo xam yoon lii ñu la jox nii moo gën a gaaw microgar gis nga microgar yi gars yi dem ak yooyu ay coono la rek waaye lii wallaahi buñ la ko joxee juróom-ñaari fan nga tàggoo ko ñàkk moom da nga koy dégg rek waaye doo ko abati te am na lu ñu koy boole loo xam ne boo toogoon boo amoon juróom fukki at wala ñeent fukki at ak juróom amoo doom wallahi bu ñu jëflantee bu ñu la ko joxee nga naan ko suñu borom dogal ñeent fukki guddeeg juróom suñu borom di nga tàmbalee gis buntu ci am doom Lamine secret xam-xam dafa nëbbu xam-xam secret la te ko gëstu xam ko ku topp mag ñi xam ko ñun liñ yor ka ñu ko jox daraan xool nit aajoom faju ñun lii ñu def lépp dañ koy def nii rek ndax ñun ay tànk li ma yàgg maa ngi wax naa ko léegi si biir wax ay tànk jàmbur lañ yor ak bëti jàmbur ak làmmiñu jàmbur ñun da nga ñu gis yaakaar ne sëñ Saliou way dem waaye kuñ jëflante di nga xam ne sëñ Saliou demut te lépp loo xam ne mi ngi woon si sëriñ bi suñ borom def na ko ci ñun ak yeneen yoo xam ne kenn du ko wax waaw
am na loo xam ne nag bàkkuwuñ dañuy sant ak cant nag feeg demul bay nuroo ko bàkku rek cant des na te ñun ak cant la ñuy def moo tax dañuy wanewu ak cant day nuroo ko wanewu nag waaw ndax amuñu ku dul sëriñ bi te lépp lu ñu am si xam-xam ak li ñuy ñaan suñu borom di ko nangu lépp moom la ñun duñ dara xamuñu dara tolluñu fenn lépp sëriñ bi la. moo tax nag dem na ba dañ naan sëñ Saliou sax amul sago ci sëñ bi koo xamante ni li nga mel ñëpp moom moo la ko def jox la loo xamante ni mën nga cee tukkal jamono nga boole ko toog ne tekk ba nit ki ko soxla ñëw nga jëflanteek moom loolooy nite te sëñ Saliou mii ñu jàkkaar lool nit ku mat la waaye sëriñ bu mat sëriñ la. ci loolu la ñuy jàll ñëw ci faju feebar faju bari na feebar yoo xamante ne bi mu dalee sénégalais yi faju nañ ba sonn dem fu ne mënuñoo am résultat nga ni faw mu nga jëlee fi loolu ne duggaat ci àll bi gëstuwaat téere yi gëstuwaat yëfi mag yi fi maam yi bàyyi woon indi lu wóor ci wàllum néew kàttan indi lu wóor ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti sëñ bi ba garab gi ku ñëw ci kër gi fekkoo ko fi danga naan doo dem feneen fii ngay xaar ba garab yi ñëwaat nga doog koo jël. gis nga Lamine hémorroïde ak ndoxum siti du dara feebar la comme feebar yi. nit ñooy nax nit ñaa ne du wér ak dina wér ndoxum siti ak hémorroïde day wér. te ñun lañ lay jox juróom-ñeenti fan nga tàggoog moom. te gis nga nit ñi dañoo dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg lu yomb. mën ngaa dem si hôpital fay fukki junni ak juróom ñaar fukki junni. waaye bu la fajkaju olof bi laajee juróom junni nga ne dafa seer. am na loo xam ay caaxaan la. te ñun lañ lay jox juróom-ñeenti fan nga tàggoog ndoxum siti te ndoxum sit day yóbbu nit ba si néew kattan. ndoxum sit day yóbbu nit ba si ba mu am jafe-jafe yu bët. ndoxum sit day yàq yaramu nit. ndoxum sit day yàq weewu nit. ndoxum sit day dem ba nit ki mel loo am ay rab ak yeneen ak yeneen ndoxum sit da koy def. am na loo xam ne nit ñi ñoo war a jóg te xam ne ndoxum sit dañ ko war a faj mu jóge fi. sida bii ñuy faj ndoxum sit ko gën a garaaw ndax ndoxum sit li muy rey sida rëyu ko nit ñi nag képp koo xam ne suñu borom dogal na am nga ndoxum siti ak hémorroïde boo ñëwee juróom-ñeenti fan nga tàggoog hémorroïde ak ndoxum siti loolu moom amul kenn koo xam ne di nga dem ñëwaat wala nga ñu si wax wala laa wallaahi amul nit ku ñu mos a woon ne ñu ndoxum siti bi mënoon fa wala hémorroïde bi gisuma si tan képp ku ñëw ci ñun suñu borom dina def ñu taxas ko mu set wicc ci yow dafa baaxul indi nit muy wax waaye kon ñu indi nit ñu baree bari ñu wax ñiñ faj waaye loolu luñ ko def ndax day niroog bàkku te ñun bàkkuwuñ dañuy sant la ilaha illallah mooy li mu yàgg a wax rek ku ko topp ci émission am xam ni kàddu gii mu wax mooy gi mu yàgg a wax kon nag dafay dëggal ni li muy wax lu dëggu la ci moom te la ñuy jaar ñëw ci genn jëmm muy Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni ah sa mbokk la waaye gis nga challenge yeeg gis nga coow leeg looy wax sëñ bi ci loolu. damay wax sëñ Modou Kara nekk na koo xam ne suñu waajur la ndax moom ak suñu waajur ñoo daan ànd kon suñu waajur la dafa am nag jamono fi muy toll xàmme wuñ kilifa ak nit ki nga xam ne nitu ordinaire la sëñ Modou Kara dama ko fonk ngir ñaar dama ko fonk ngir kenn du nattable ne taalibi sëñ Tuubaa la dama ko fonk ngir kenn du nattable ne dafa bëgg sëñ Tuubaa dama ko fonk ngir kenn du nattable ne yëmut ak sëñ Tuubaa dara ndax bañ naan général Bamba am na yu baree bari jibutoon kon xale yi képp koo xam ne da ngay waxi sëñ Modou Kara naka su dul noonu wala dara gëmal ne sa waajur wu góor nga koy def nga koy wax ndax ñu baree bari ñi ngi wax sëñ Modou Kara bu magul seen baay mook seen baay ñoo maase te képp koo xam ne sa baay ba nga bàyyi sa kër doo ko wax naka su dul noonu wala doo ko def naka su dul noonu am na loo xam ne war nga koo jomm sëñ Modou Kara ngir ñaar ngir liggéeyal na Sénégal ngir sëtub maam Thierno la ngir sëtub sëriñ Touba la am na loo xam ne nag te ku bëgg sëñ Touba la taalib sëñ Touba la sëñ Modou Kara loo ko naxee sëñ Touba mu jël kon nag li may ñaan xale yi en tant que tout tànk na ñoom am na lu baree bari ñu ngi koy def sëñ Modou Kara ñu ngi leen di ñaan ñu bàyyi ko te xam ne waxi mag kenn du ko fooyee challenge xawma salance waaye waxi mag xale du ko fooyee te waat naa ko ci yàlla bépp xale boo xam ne yaa ngi fooyee waxi mag di nga gàttu fan di nga gàttu wërsëg lii moom Lamine maa la ko wax te wallaahi alxuraan laa la waatal bépp xale buy fooyee yëfi mag di nga gàttu fan di nga gàttu wërsëg ah alerte na nag fa laay yam gone yi nga xam ne ñoo jël Serigne Cheikh Modou Kara di challenge waxam jooju ah nee nañ ko bàyyi te teg ci suuf sëñ bi leneen loo xamante ni tamit bi mu amee yow lañ ci doon xaar muy jàpp ko Ousmane Sonko bi nee nga Ousmane Sonko dinañ ko jàpp bëccëgu naru kàmm kenn du ci mën dara ñu jàpp ko bésug vendredi
tombeek lendemain tamxarit tombeek ñu tëj ko ci buntu tëj ko ci këram 55 jours nga ni loolu du hasard ndax asraar la asraar am na lu mu génn ci loolu. Lamine fii laa waxee ne Ousmane Sonko ba ma ko waxee ak bi ñu koy jàpp ëpp na ñaari weer mën na leen am na kër guñ jël goo xam ne état wu Sénégal moo ko jël ay sëriñ yu bari lañ sa def te heure bu ñu xëyee jàpp Sénégal yi mooy seen métier. te loolu fii nga ko waxee woon ñaari weer avant ñuy jàpp Ousmane Sonko. wallaahi ba ma ko waxee léegi yàgg na te alxuraan laa tiim loolu ba ma ko waxee war naa ko ci alxuraan ji yàgg na kenn xamul kañ laa ko waxoon boobu jàppuñu Ousmane Sonko. gis nga Lamine mbir doo bàyyi ba mu am ngay wax boo bàyyi ba mu am ngay wax yaag ñëpp a yem gis nga bu dee da ngay wax da ngay teel a wax la ngay wax balaa daraa ñëw waaye bul bàyyi lu xew wala nga yaakaar wala nga dem ba xam ne lii mënut a ñàkk nga doog a génn naan waxoon naa loolu ay caaxaan la. man ba may wax Ousmane Sonko boobu Sénégalais kenn ñi mu tax Ousmane Sonko ñëpp a yaakaar Ousmane Sonko nekk na président Sénégal. keroog ba ma ko waxee façon saaga wu nekk dégg naa ko lu ne dégg naa ko. te gis nga Lamine ñun la ñuy wax waxuñu ko ngir Ousmane Sonko waxuñu ko ngir Macky dañu koy wax ngir Sénégal. Lamine am na lu baree dox na sama diggante Ousmane Sonko ak sama diggante ak waa kër Ousmane Sonko yi. te war naa ko ci yàlla ne xam naa ne njariñal Sénégal ca moom la ne waaye nag dafa am loo xam ne buñ ko bëggee mu tax dañoo defar seeni nit pour jubal ko ci ñoom. loolu daal Ousmane Sonko looloo ko teg. Ousmane Sonko dañu ko jekku si saayir jekku ko ci baatin. te bu doon saayir si fukk lañu ko jekku baatin bi juróom-ñeent téeméer juróom fukk lañu ko jekkoo. Ousmane Sonko lépp lu ko tee baatin la lépp lu ko tee xam-xamu rasaar la lépp bis yi ñu koy teeg heure yi ñu koy teeg waxtu yi ñu koy teeg lépp dañu ko calculer si adat ko si rasaar ak yeneen ko kenn du ko xam te wan naa ko ci yàlla ne ay mbokkam bu ñu si jógul dëgg. waxuma jóg diine ay waxtaan ak yi bu ñu si jógul dëgg. dana am loolu naqaar si Ousmane. Ousmane Sonko est-ce que dina élection 2024 dina ko fekk fii. waaw man nag loolay sama problème 2024 ndax élection dina am 2024 ay sama problème boo ko nii waxtu dégg nag waaye loolu moom naa la ko wax tey man lii sama problème ndax élection dina am 2024. sëñ bi waxoo ñu woon loolu de sëñ bi da nga ni woon Ousmane Sonko élection yi bu moytul fee la koy fekk ak fee tey nga ñëw ne élection 2024 gëmoon dina naa am. Lamine bis boo ñëwaatee naa la si leeral ndax maa ngi koy xool bu baax a baax waaye li may wax mooy est-ce que élection dina am 2024. waaw Macky mi tànn candidat wam nag ci kaw Benno ba jël Amadou Ba. ay wax la rek wallaahi ay wax la rek. ay wax la rek Amadou Ba boo ko yeewoon guddi sax ne ko di nga nekk président du ko gëm jamono ji waaye nag am na loo xam ne bu si liggéeyee moom Amadou Ba kenn mënu ko tee nekk président waaye nag du yomb de wallaahi du yomb te su ma ko waxee war nañ ko gëm ndax ku defati soo waxee ñu war laa gëm te ñun dañoo defati te yor nañ loo xam ne du yëfi xale te moo tax lu ñu wax rek am ña ñu xam danañ ko gëm ñun nag buñu dee waxuñoo ñi ñu xamul ña ñu xam dëgg lañ lay wax danañ ko gëm. sëñ bi nga ni Amadou Ba ku ko yeewoon xaaju guddi ne ko doo nekk président du ko gëm waaye ñi fipput génn. gis nga Amadou Ba ñu bëree bëri. ñu ngi naan ko da nga nekk président ak danga naa waaye nekk président du caaxaan de. tabaaraka allazi bi yadihi mulku ba aaya ba saar wa jeex suñ borom lépp ci nguur la koy wax te amul fenn fa suñ borom naan naa joxe nguur ni lay tànn nguur jox ko kenn suñu borom dane man maay jël sama ak nguur roof ko doomu adama mu nekk buur néewut maa koy jël ci moom de dane maa koy rocc nit ki nag la ñu rocc bañ koy rocc heure bi ñu koy yëg waxtu bañ koy rocc yëpp mën nga ko wañ a yëg Macky Sall mii bu amoon pexey fal nit doomam lay jël ñu wax dëgg Macky Sall mii bu amoon pexey fal nit du wàcc ndax moo ko gën a bëgg Amadou Ba fuuf am na loo xam nag Amadou Ba si boppam bu dee bëgg naa yor Sénégal moom mooy góorgóorlu waaye gisuma daray sens si moom xanaa mu jóg si boppam bu baax a baax. mais Idrissa Seck sax dama tiddi Youssou Ndour moom laataa mbir coow lee jug nee na fër daw moom ak parteem ba nu mu tuddul sax fekkee ma ca boole xaw ma. Youssou de xanaa lii moom fekke boole ko si ndax sa yëf yi la bokk waaye gis nga nit doo bëreeg sam xel te bu la réew joxe cër jox la këdd da ngay delloo réew ma këdd ga ak cër ba ndax Youssou Ndour lu nekk xew na Sénégal ku dee ak sa bàmmeel lu nekk xew na Sénégal amul benn yoon bu ñu déggee Youssou Ndour wax wala ko jege si Youssou Ndour
dañuy rey wakaam gii bi ñu rey ay xale rey nañ fa xale ba kii boo jàppee teefe ba ay musique ak fooy nga fay fekk ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam kenn kon am na loo xam ne bu ko defee respecté wul Sénégalais yi man bu doon maay moom comme que toog na si nguur gi ba heure bii dafa waroon toog na nemm rek wala mu ne bàyyi naa politique bu dee dafa bëgg a conserver ay BM ndax lu bëree bëri nit ñaa ngi koy gis waaye ñu amul xel dañuy yaakaar ne Youssou Ndour dafa bëgg a yor Sénégal waaye Youssou Ndour jéemul sax loola actuellement nii conserver de BM la nekk day jéem a conserver ay BM pour ku ñëwaat doo ko sonal pour ku mu yaakaar ne moo war a nekk président mu dem jàppale ko waaye Youssou Ndour moom xam na ne Sénégal bu fi waa këram kese desoon mënut a jiite Sénégal wallaahi. sëñ bi buñ jógee ci wàllum politique Ahmed Ciss la ñuy ñëw ndax yéen a ngi dégg soppe yaa ngi bëgg a ñëw si nag ku nekk a ngi bëgg a ñëw ziar si ndax heure bee jot nga may ñu rek ñu tëj émission bi sëñ bi Ahmed Ciss coowam li naka nga ko jàngatee sëñ bi. waaw Cheikh Ahmed Ciss dafa nekk koo xam ne am na loo xam ne waru ko dafa am loo xam ne moom damay wax ak moom waxuma ak moom en tant que ñuy dàggasante waxuma ak moom tamit en tant que ñuy xuloo damay wax ak moom si ñeent ba juróomi yëf te nit ku nekk su dee dundam waru la yaroo ko joxoo ko lekk joxoo ko naan noonu nga war a waxee ak moom te amoo sañ-sañ sa moom noonu nga war a waxee ak moom Cheikh Ahmed Ciss na fàttaliw ne doomi daara la te buñ dee lim doomi daara dañ ko siy boole Cheikh Ahmed Ciss na fàttali ne xaalisu daara lañ ko ngéntee te buñ dee lim ñi ngéntee xaalis daara dañ ko siy boole Cheikh Ahmed Ciss na fàttali ne tegtalu tariixa la ndax boo ko ne ko jàkk xam ne taalibe Baay la ndax ware na ko jëfe na ko doxe na ko kon en tant que jullit ak moromam taalibe ak moromu taalibeem dañ koy ñaan pas-pasu nit dafa kawe ngëm-ngëmu nit dafa kawe te ab jullit amul lu dul alxuraan ab jullit amul lu dul wax yàlla mooy alxuraan boroom xam-xam la kenn du ko nattable ndax boo amee xam-xam boo ko dégloo di nga xam ne kii am na xam-xam waaye gis nga suñ borom ñi gën a yonente bi ñi mu gën a ragal ci lislaam mooy boroom xam-xam yi jeng wallaahi maanaam jamono yonente bi dafa am sax jamono saxaaba bi dafa am benn dafa am ñaari ñu doon nelaw kenn ki bu taxawee di julli dañ koy bàyyi muy julli keneen ki bu tëddee di nelaw ñu koy upp pour mu bañ a yeewu seytaan di ko upp pour mu bañ a yeewu kii moom da koy bàyyi mu julli di ko def ba mu jaaxal ñu dem laaj ko yonente mu ne leen mu seytaan ne leen kii di nelaw feeg maa ngi koy upp du jóg ndax lépp lu mu nelaw ak bàkkaar bu mu def bis bu jógee mën naa def lu tax suñu borom farloo la mu ne kii di julli fanaan julli xamul dara si li muy def li muy julli yàlla du si nangu dara kon nit ki moom dafa xam li muy def te dafa xam li muy wax tamit waaye léeg day wax yoo xam ne amul benn téere bu ñu ko bind amul benn téere bu ñu ko bind te nit nag bu dee ay nit dañ lay déglu ay xale lañ lay déglu lépp bul nangoo nekk buntu boo xam ne yow la ñuy bëtt ngir dugg si lislaam ndax moom dafa war a défendre l'islam waaye warta bëtt l'islam kon Cheikh Ahmed Ciss dañ koy ñaan ne ko bépp kàddu boo xam ne jëm na si l'islam comme moom boole maanaam nekkut nit koo xam ne dañ koo jox kàddu l'islam si Sénégal su doon man maa nekk mbokkam wala ma nekk position moom la ma koy wax mooy mu bàyyi wax yooya nekk si la muy wax kon na li muy def ndax suñ borom mbir yëmul ci benn fan te ëllëg day ñëw te yii muy wax yëpp dañ ko koy nettali ëllëg loolu laa amoon si wax si Ahmed Ciss alhamdulilah la ñuy wax ndax sëriñ bi yëg ngeen ni mu daanelee ci ay kàddoom Ahmed Ciss doomu daara la nitu daara la waaye na bàyyiwaat xel alquran gi nga xamante ni mi ngi ciy wax ndax sëriñ bi kat ni mu téemee alquran bi ni mu ko téewee noonu la ko mënee noonu la ko mokkalee waaye tamit noonu la ko fonkee bëgg ko ni waana nga ñëw ci moom te gisoo ko mu yor jukkik alquran wala mu yor kaamilu alquran wala mu yor aliwoo bi di bind wala sax xasida yi nga xamante ni boo duggee ci néegam moom rek ngay dégg muy jolli loolu nag wane na cofeel gi nga xamante ni am na ko ci sëriñ bi am na ko ci diine waaye tamit am na ko ci xam-xam
Mbacke Balla lan ngay tàggatoo. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu maanaam ñi ngi baalu ak ñëpp di waxaat rek ne comme li ñu waxoon léegi si biir képp koo xam ne sab yóbbante tardé na wala nga toog lu yàgg gisoo sab yóbbante ñi ngi lay ñaan nga woote waat te xam ne léeg-léeg dañuy juum si tur yi ak sant yeeg numéro yi ndax xale yi koy bind li si ëpp mbindum càmmooñ xale yi koy bind dañ jur miin numéro euro bi ñoom daanaka numéro yu guddi bu amee dañuy juum te juum boo xasee ba def si yóbbante rek du àgg kon ñi ngi ñaan képp ku toog jamono ju xaw a yàgg di gisoo sab yóbbante ñu ngi lay ñaan nga woote waat ndax nga mën a jot sab yóbbante waaw loolu daal dañ koy ñaan ñëpp koo xam ne dégg na loola ñun nag lii ñu wax nii Moustarchidine amul benn këru diine gum teggi ndax yàlla lañu yaakaar bu wér teg si Moustapha teg si Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñuy dimbali wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. fa la ñuy jaar jaajëfal ko itam ndax gis nañ ndam li nga xamante ni amaat na ko gis nañu tamit leneen ak leneen ak leneen alhamdulilah Mbacke Balla jaajëfal la war na itam bu baax a baax ci réewum Sénégal dama naan buñ la xamoon nañ la gën a fonk nañ la gën a jox cër waaye ñun ñi nga xamante ni xam nañ la duñu tàqale ko mukk ak di gën a jege si ci sa jëmm ji duñu far mukk di gën a ñëw si ci yow ndax gën a xam say njëriñ ci la ñuy jaar jaajëfal mbokki internet yëpp jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission jërë ngeen jëf